sant yàlla waa gouvernement bi de ñun ñëpp am na si moom yaakaar ndax gouvernement jeune la waaw kon xam dëkk bi ku ne xam na li fi nekk vraiment waaw dëkk bi gis nga gaa ki fi nekkan jàmbaar la mais nag fi mu ne nii moom na ñëw yokk progrès rek waaw dëkk bi lii dëkk moom gaa mitti na nag mais nag ku góorgóorlu daal yàlla mën na laa dimbali instant yi daal li ñu bëgg mooy yëpp mu teg ko si yoon comme que toogagul nag la dee bu toogee daal mu xooli désordonné mu teg en ordre quoi. lan ngay xaar ci dund bi métti bi pour mu wàññi ko. waaw dund bi moom franchement métti na trop bu ko wàññee moo ñu gënal waaw wàññi ko nag xañ na mënut a toog a toog wàññi lépp quoi mais na xool yi nga xam ne mënul ñàkk mu def ko daar quoi jàppale ñëpp ndax bu dund yombee rek Sénégal neex quoi li si des nag après ñu réglé ko ndànk quoi. Diomaye ñun ñoo ko fal te et puis li tax ñu te fal Diomaye ànd bi ñu ànd ak Sonko bëgg Sonko comprendre Sonko wax ñu lu bari loo xam ne xamuñu ko woon tey looloo tax tey jii nii ñu ànd ak Sonko jàppale ko ci Diomaye parce que Sonko bu amul woon candidat du ñu voteel kenn Sonko moom moo teg mu ne Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye ñu voteel Diomaye li leen di xaar nag dafa bari ñoom ñaar ñëpp fii dafa bëri ay chômeur taxawaalukat booy amuñu fu ñuy liggéeyee booy ci mbedd bi la ñu nekk teg seeni taabal bu ñuy taaba gars yi ñëw ramasser leen te duñ leen yóbbu fenn li ñu bañoon nguuru Macky Sall loolu la ñuy bañ ci nguur gii nii xaw ma dëgg la ci ñoom xaw ma du dëgg Sonko nag niroo nañoo ko waxatu dëgg waaw Diomaye nag moom bu bëggee liggéey dëkk bi na ànd ak Sonko doon conseil am ñun ñoo leen fal askan bi ñoo leen fal ñoom faluñu seen bopp li askan bi bëgg nañ ci dox li population bi bëgg nañ ci dox ñun nag dañoo bëgg changement gars yi dañoo sonn ci galère dañoo bëgg a dem di xëy di liggéey di wàcc weer bu dee nga téye ci dara xam ne lii yow yaa ko moom mais da ngay nekk ci mbedd mi fii nii grand di kalang-kalangi 1000 francs sax da lay të mécaniciens yi liggéeyatuñu maanaam xoolal amul dara lu dox Sénégal boobu dara lu dox Sénégal amul xanaa ñi nga xam ne ay bureaucrate lañu yor seen oto manqué wuñu essence ñun nag amuñu oto amuñu vélo ñun mbedd mi la ñu am suñu 1000 francs suñu 200 francs moom la ñuy suturloo du ñu ñaani kenn Diomaye lu ñu mën a jàppalee ci gën a gaaw ci 1 an na gaaw. Diomaye Faye nag ndax signe bi mu ñëwee Sénégal dañ ciy sant yàlla ndax chiffre numéro 4 ñi nga xam day def lasaraat jàng alxuraan am na lu ci mën a téere am na lu ci xam ñi nga xam ne am nañu xam-xam jàng nañu alxuraan 44 mën na ci bu ñu ko mayoon temps mayoon mën na ci leeral lu doy waar te jour bi ñu koy indi tamit fii yet yi di daal di bàcc yi di daal jour boobu ku gis asamaan si ni mu déroulé ci Sénégal fépp nag wàcce xéwal ndox ndax loolu lañ doon xaar ci moom loolu loo xam ni yàlla na ñëw ci Sénégal fi ñu koy xaaree yàlla bu suñu yaakaar tas si loolu rek la ñuy ñaan ci ñoom ndax Sénégal daa am lu fi nekkoon gars yi bëggoon koo désinstallé muy lan jàmm boo mu ne Sénégal pays de la teranga la jàmm jooju nekkoon nag la ñenn ay 10 personnes bëggoon ko fay jëlee te mën na ba Sénégal ak Sénégal buñ dóorantee mbagg sax commencé xuloo mais boo xoolee biir bi Diomaye toogee ak léegi jàmm koo gis kanamam day béy di leer di naaj ndax Sénégal looloo xam quoi Diomaye nag ñu ngi koy ñaanal te balaa ñu koo ñaanal dañuy ñaanal ki waral cooli muy Ousmane Sonko ndax bu dul woon ak moom du ñeesi fii ndax bu siisu woon ne bu dul moom du doon kenn kon Diomaye du taxaw tey kon Pastef day dee kon sant nañ ko Ousmane Sonko dañ koy moom cadeau la boo xam dañ koy utal monument teg ko nële di ko parfo di ko cuuraay di ko raay ndax nit fi ñu génnee ndax imagine toi ngay xeex nguur yor armée gendarme policier militaire ñëpp yow nga xeex ba am ndam li te ndam li moom li ko gën a may muy jeunesse bi waaye jeunesse bi il est temps ñu gis seen bopp ci réew mi man loolu laay sama taxawaay tey jeunesse bi dañoo war a gis seen bopp ci réew mi ndax du ñu liggéey bay bëgg a dee 10 personnes di ko jël di ko coob di ko tasaare di ko nangu te dootuñu ko nangoo te kenn kii tam Sénégal dañoo am problème ndax bu fi mësi toog beneen bi waaw dafa leer waaw Sénégal fi toll ni jeunesse bi ñooy xoolal ko ñaata jeunesse ay booy kase ñoo fa loolu lii rek signe la te Sénégal li fi ne il est temps ñu jox ko booy ñu doxal réew mi mag ñi dem toog xaar
xaar ñu liggéey ñoo gérer leen waaw. léegi yéen lan ngeen di xaar ci Diomaye. Diomaye li ñuy xaar ci moom Diomaye bu ñëwee Sénégal exemple grand dafa neex a liggéey sama grand bi boo ko joxee réew mi sax mu liggéey ko ci bi mi Serigne Touba Sénégal lépp fi ne lépp fi ne xam nga lan la bul tappale tappale daal la ñuy bañ. comme ñoo ko fal ba mu nekk li mu ne nekk nañu geestu waaw si li ñu yëngu ni nañu si xool bu baax ba ñu gis suñu bopp waaw tur bi nan la Momadou Sylla yow looy liggéey fii man rétroviseur laay liggéey day may jaay rétroviseur di dafa rétroviseur maanaam ci wàllu pièce détachée ngi pièce détachée daal laay liggéey nañ ci gis suñu bopp bu baax nguuru bees bi la nga leen di wax bu bees fi mu toll nii ñun ñëpp kontaan nañ si gis suñu bopp daal yàgg nañoo fal te mosuñu gis suñu bopp moom nag moom am si moom yaakaar bu baax a baax nañ si gis suñu bopp la ngeen di xaar ci moom yéen ñi nga xam yéenay jaay pièce détachée mooy yokk gi ma lay wax rek nañ si gis suñu bopp bu baax si li ñuy liggéey nañ xalaat ni buñ ko defoon tey dinañ la jàppale bu baax mu jàppale ñu bu baax si li ñuy yëngu mu wutal ñuy moyen wutal ñu fu ne ñu toog liggéey tranquille parce que xam nga ñu si mbedd lan ne tout le temps ñu daaxante gars yi moom nag nañ ñu wutal ñu fu nekk bu baax ñu toog liggéey comme dañoo xeex ba mu fallu nag li fi nekkoon lan bëgg mu jógee fi waaw am nañ si moom yaakaar bu baax mooy comme yaakaar bi ñu am si ñoom ba fal leen rek ñoom ñu pare xam ni jeunesse bi ñoom ñu ngi seen ginnaaw quoi ñu xam ne lépp tamit yaakaar la quoi ñoom ñu xam li ñu war a def comprendre nga bon ñun moom ñu ngi si lu war a nekk ñun moom xaaruñu kenn quoi mais pour ñoom li leen di xaar ci ñoom rek mooy bu ñu ñëwee ñu gestuñu quoi xam nga fii la ñuy nekk ay dépôt la am ci kër yi ñu xool fii marché la ñu xool nu ñuy def ba jéem ñu boole quoi ci dëkk bi ñu am ay place yu baax mën a liggéey quoi comprendre nga ñu toll ni ñi ngi nii dañu puus nekk ci kaw tali bi chantier yi nen fii dañuy accaparer tali bi quoi te xam ñun xam na ni ñun ñoo xeex loolu leen bëgg a jëlee ñun pare nan mais ñoom tamit il faut ñu ñëw xool ñu quoi jéem ñu xool waxtaan ak ñun ñu xool ni liggéey ak ñoom quoi ñun moom pare nan ñun xaaruñu ci ñoom lenn ñu ngi liggéey mais nag dañ ñëw jàppale ñu comme li ñu wax yëpp vie bi cher na location yi métti na te ay ndaw lan quoi ñun fii leen am amuñu feneen Sénégal lan am comprendre nga ñun daal li ñuy xaar ci ñoom mooy loolu ñaa ñu leen dara liggéey bi ñu bëgg ñoo leen gën a pare ñoom ñoo leen gën a pare fuuf li ñuy xaar ci ñoom nag mooy ñu ñëw déglu ñu wax ak ñoom lu ñu bëgg ñun pare nan lu mu laaj tamit ñun pare nan ñu xool nu koy defee quoi mais pare nan quoi franchement nguur gu bees gi falu yàlla dañu cee dimbale su ma la waxee Touba laa dëkk Mbacké laa dëkk nga war a xam ne kon ñun dañ koo xeex ñun li ñu gëm mooy dëgg maa ngi dégg Malick Thiam ñun di ko wax naan faluñu mannequin faluñu ko mën a solo ñun dëgg la ñuy fal dëgg di dox ci dëgg làq doom duma doom mu jeex ci réew mi ñun li ñu gëm mooy réew mi wàcc dund gi yomb parce que fii ñi fi nekk xale bi la gën a tuuti lu mu ndaw yor na fukki nit ak juróom parce que kenn nit Sénégal lañu am habitude muy dundal fukki nit mbaa muy dundal fukki nit ak juróom kon dund gi dafa war a yomb Diomaye bu bëggee réussir làmb ji na fexe ba ceeb bi yomb diw gi yomb bagage yi dugg ci réew mi yomb ñu mën koy jënd di ko jaay di ci am lu ñu yóbbu suñu kër loolu mooy l'essentiel bi mais fii suñu réew da ngay yor sa ñaari dërëm bëgg tàngal mante fraise pël Fuuta bi yor tàngal ji ne la du la ko jaay ñaari tàngal la lay jaay juróom boo ko kaasee ñu ne la waroo koo kaas pourtant loolu du yoon réew mi dafa war a am yoon bitig bii li muy jaayee bitig bii di ko jaayee lépp am ay yoon ñu teg ko ci yoon li kii di jaayee fii ci Ndakaaru moom lañ lay jaayee ca Ndar jaayee la ko ca Tamba mais da ngay jënd kilo ceeb 25000 fii dem fee jënd ko 35000 nit ñaa ngi bëgg a dee bu bëggee réussir affaire bi na yombal dund gi rek boo feebaree faju parce que fii ay xale ñoo fi nekk ku yàlla nattu nga dagg sa loxo ñun buñ la jëlee yóbbu la hôpital wëñ gi ñëw booy bi sax ñun ñoo koy jël est-ce que Diomaye yëg na ne Sénégal boo daggee ci sa loxo boo yurut loo fajoo yàgg sa deret yéene ànd génn waxuma la nag beneen choc sa loxo dagg amoo loo jënde wëñ dañ naan la demal nga wuti ko te pourtant mi ngi ci pharmacie bi nekk ci biir hôpital bi ñu la koy jaay di la ko jaayee lu cher ak kum man di doon amul mag amul ndaw amul jigéen sa loxo bu daggee waxuma la beneen feebar sa loxo bu daggee amuloo loo jënde wëñ yow sa bopp yàgg sa deret yéene àndaat génn kenn du la faj réew mi nañ ñi xiif nañ faju ñi xiif nañ lekk ñi feebar faju jeunesse bi di liggéey parce que am réew bu la yàlla dimbalee nga am suuf am jeune li ci des dañ koy dégg rek yàlla na ak si jàmm mais ñun leer nañu am nañ suuf am nañ jeune am nañ jant kon bu ñu dimbalee lépp dox toog muy dox day jax tàkk barke bi nit ñi nelawatuñ Diomaye yàllaa ko fal barke Serigne Touba Mbacke na dund gi yomb rek lépp yi màjj ku feebar faju ci li nga nekk di liggéey muy métier bi waaw lan nga ciy xaar non liñ ciy xaar mooy fexe port bi lépp yomb parce que port bi li ciy dund dafa bari
parce que benn conteneur bu bëggee ñëw ci Sénégal nga jëlee ko Europe dem chargé ko ñëw indi ko ñu lay fayu di la fayu ba doo ci am bénéfice mais ni nga ko amee rek nga koy jaayee léegi pièce détachée boo jaay benn nit mu ne li nga ma jaay dafa seer bu ñu demee ba benn faar nga di ko jënd 300 000 man soxla naa fi benn faar laajte ko fii ñu ne ma 300 000 lañ la koy jaayee Chine laa ko jëndee facture baa ngeeg man ci prix bu yomb kon bagage yomb na fañ koy jëlee mais bala moo dugg ci réew mi lañ lay teg taxe yoo xam ne doo ko mën a jaay ci réew mi li ñu bëgg mooy bagage yomb ñu mën koy jënd di ko jaayat parce que fii xale boo fi gis yor na kër goo ci fëgg fukki nit ak juróom a nga fa nit ñi lii suñ problème mooy dañoo lekkut dañoo feebar fajuwun amuñu liggéey te nit ñi duñ lekk suuf. waaw li ñuy xaar ci moom bari na ndax comme yàlla suñu borom dogal na mu jël réew mi ci jàmm ñi ngi koy ñaan suñu borom woyofal ko yan bi ba pare ndax loolu moom solo li ñu gën a bëgg nag mooy moom ci suñu wàllu liggéey mu jàpp ci bu baax ndax li muy jàppalee mooy ñun wàllu liggéey bi ñu liggéey moom li ñu gën a sonal mooy wàllu douane bi waaw douane bi na ci jàpp bu baax a baax rek ñu wàññi frais conteneur yi nga xam ne ak payam douane bi ñu ngi gën a jàppee ba baax loolu moom loolu bu ko defee danañu arrangé loolu ñoom waaw waaw nañu dimbali ci wàllu dédouanement bi rek ñu wàññi ko lool ndax li ñu fay dédouanement dafa cher ci wàllu pièce yi loolu daal la ñuy sàkku ci moom ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko nag te sàmm mboolem jullit ñun waa Mbacké dafa jot ñu gëstuñu parce que ñun amuñu lu dul Mbacké man nag yàlla dafa ma nattu ma bokkoon ci bañkati Mbacké yi kenn du ma ger li may wax ci télé laa ko wax kenn du ma jënd Mbacké laa gëm Mbacké amul sapeur pompier li nga koy dégg yëpp Mbacké amul police bu baax Mbacké amul gendarmerie bu baax barki démb dañu xeex ñun man ci ñu doon xeex laa bokk bañu am ndox mu neex parce que ndox mi ñun doon jooy baaxul Mbacké mooy Touba liy fooyee Touba yëpp dañ leen ko faa tere Mbacké lañ koy def see Mbacké amul dara Mbacké amul tali bu baax benn tali moo fi nekk mooy route nationale dañoo judd fekk ko man Mbacké laa juddoo sama yaay Mbacké la juddoo sama papa Mbacké la juddoo kon man awma lu gën a rëy Mbacké mais dafa jot ñun waa Mbacké ñu gestuñu boo gisee xeex bii ñu xeex moo lay wane diggante Touba ak Mbacké ay bañkat ñoo fa nekk kenn mënu leen a ger kenn mënu leen a jënd dëgg lañ gëm Touba dafa nekk dëkk boo xam ne jeunesse baa ngi fa du jeex marché Ocass la ñu am bu ñu xëyee Touba yëpp daw jublu marché Ocass mais lan moo tax mënuñu am ay usine yu dul jeex wër dëkk ba na doon boisson na doon leneen ak leneen dëkk bi di ci yëngu jeunesse bi xëy di fa dem bu ñu xëyee mën a liggéey mais Touba jeunesse bi ni mu toll ñëpp bu ñu xëyee marché Ocass lañ jublu si attanuñu ko ndigal la ñu déglu ci ndigal la ñu jëm ci ndigal la ñu gëm ci lañ judd ci lañ yaru mais xam nañ ne état yi fi nekkoon dañ daan nax ñun waa Touba bu màggal jotee doo am foo jaar ñi màggal seen xam nañ dara dañu gaaral seen oto yi di dox mbokk gi parce que amuñu fu ñu jaar biir Touba yëpp dafa inondé Mbacké inondé loolu moo war a jeex ci réew mi nax yi jeex ndox mi neex ñu jël Lac de Guiers bi dugal ko Touba ak Mbacké lépp yi màjji su ma waxee ba bàyyi te waxuma ci Mbacké dama lay sant bu wér-wér day mel ne damaa faussé sama def parce que man ci bañkati Mbacké yi laa Mbacké laa gëm nañu jàppale ki fa yàlla teg muy monsieur le maire moom la fa yàlla teg parce que affaire bi continuité la am na lu mu commencé Mbacké mu àggale ko tali yi ak marché yi lépp yi dox